أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu ngi leen nii di leen ziara di leen baal ak di leen ko baal di ñaan borom bi wala ñu jéggal di fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen leçon firi ji bi diglaante woon yéen incha allah mu mel ni ñu ngi suñu 9e leçon ci leçon bi passé ci moo nekkoon 8e leçon ñu jeexal ci lan mooy masque ci li tàmbalee ci abajada ba wa ghaasha. tey ñu war a jàll ci benn muraja boo xam ni day wane ni kiy jàng ba xam li muy jàng mi ngi koy xàmmee am déet, xam ni benn exercice lay doon incha allah. dañ koy jox quelques xaraf rek, quelques baat yoo xam ni da koy boole, da koy wax di ko booleel boppam, bi maanaa lu ci mel ni wa ra a waraa nga xam ni xaraf yooyu muy gis ci leçon bi yëpp incha allah dafa nekk ci araf yoo xam ne jàngoon na ko ci bind yi ñu ko doon jox, di commencé ci première leçon bi ba ci 8e bi. xaraf yi ñu nekk ci exercice bi yëpp mi ngi woon ci yi nga xam ne doon nañ ko jàngal, bi maanaam mooy wane ni xàmmee na li mu doon jàng am déet incha allah. léegi da ngay wax wa ra a waraa galasa nga xam ni noonu nga koy toppee ba exercice bi yëpp jeex. boo ko xàmmee rek nga xam ni incha allah li nga doon jàng mi ngi lay jëriñ dara. bu ko defee ñu mën a jàll ci masque ci suuf incha allahu taala. jërë ngeen jëf.